jotto mo haruna kandireti to say gul dara la ka say gul ol dara bi di nga say gul ol dara ja nga ko gul dara amanga sino dara nga nyaato moyo fanan dara nga single fanan kole nga wo be ki janne bi na jeroto abi soto la digos nga je jang bi ñi bengo be ñame bi jang akuma yata bakale surtout Tekki Fii lefta ngol fondi ki wol makoy lalé pour ntol fanan na suto bulo pour asi la fa do mandi Tekki Fii gay ndol kay ntela jeroro lefta mol makoy la bagla adum be men duwa ka ila ñi mira kendo ala ma ay yirwa comme ntela do ko men ti woron cycle dara ñi Tekki Fii e mol makoy cycle joraw la wolom kolewol kata siraw ina tayasol ñi nga wol soto ba jela ko ontol fanan na do ko surtout ontol fondi kiol abe mol ma ko la bak me ko ñi abe ganaw yiru wala abe shembo fanan soto la le adu abe yurtor fanan mo jama fanan ñaat ci ndila ñi metti do ko.